mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar fas yéene déglu ci seen émission Bantamba. xam ngeen ni réew mi fan yi yëngu-yëngu yi bariwul li waral ndaxte am na kenn ci ñun koo xamante ni doonoon sunu wasila doonoon sunu sëriñ doonoon sunu waajur doonoon yoroon toogaay boo xam ne toogaayu Xaadimu Rasuul la mu di Alaaji Mamadou Lamine Bara Mbacké xalif général kullu murid génn àdduna mu doon tiis woo xamante ni julliti réew mi ñoo ko bokk rawatina taalibe yi nga xamante ni ñoo di taalibe Xaadimu Rasuul ci lii Sénégal ñàkk ku baax ku tabe Sénégal ñàkk ku oyof Sénégal ñàkk ku nekkoon xaritu ñépp Sénégal ñàkk koo xamante ni nii yaakaar naa ne dinañ toog lu yàgg di ko jooy ndax it melokaan gi nga xamante ni moom la amoon mu di Alaaji Mamadou Lamine Bara. bu ngeen gisee photo yi nga xamante ni moom lañ leen di won li ko waral mooy bis dafa jot kenn koo xamante ni nii waajuram bi rek lay tiitaroo moom lay waate moom la yaakaar mu di Luc Nicolaï ñu dalal ko foofu Alaaji Mamadou Lamine Bara dalal ko ak njabootam sëñ Cheikh Ndindi di doomam moom it daal di jël loolu lépp nag fexe ba jël Luc ànd ak délégation bu am solo dem ziyaara ji Alaaji Mamadou Lamine Bara. mu doon bis boo xamante ni duñ ko fàtte bis booba la ñu gis li nga xam ne moo di oyof gi bis booba la ñu gis ni mu uufe ñëpp bis booba la ñu gis jikko yi nga xamante ni moom la am te ñu gisoon ko ci waajuram wi Alaaji Mamadou Fadal Mbacké di sëñ Fàllu nga xamante ni képp ku ko gisul xamoo ko boo gisee Alaaji Mamadou Lamine Bara nga xam ni lan doon wax ca waajuram ma nga ca oyof lan doon wax ci waajuram wi ci jàpp mbokk ci jàpp jullit ci jàpp nit ku baax loolu moo nekkoon ci moom ñu ngi koy jaale Sénégal yépp kilifa diine yi di ko dalee ci kilifa diine yépp nag ñu ngi leen koy jaale di ko jaale njabootu Xaadimu Rasuul yépp di ko jaale it nguur gi le président de la république ak képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi di ko jaale ñi nga xamante ni yépp ñoo di ay jullit te nekk ci Sénégal ndaxte yaakaar nañ umma islamique yépp sax lan mën a wax ni ñooy ñi nga xamante ñoo ñàkk waaye sunu borom mooy binde noonu mooy doxale noonu bis bu jot bu nu xëyee mu won nu boppam Cheikh Mati Lay Mbacké mi nga xam ne tey jii moo nekk ci xilaafa gi moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool mu wér lool ànd ak yoon wi te it mu doon koo xamante am nañu yaakaar ci moom lool ndaxte sëñ Cheikh Mati Lay moom sëñ Bara Mbacké mi nga xam ne moo di sëñ Bara Xaadimu Rasuul mooy baayam mu teg ko fi ñuy koy ñaanal di ñaanal it Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni moom it sunu xarit la sëñ Moustapha Abo fàttewuñ ko sëñ Ahma Mbacké fàttewuñu benn kenn ci njabootu ki nga xamante ni moo di sëñ Bara Mbacké mu mag ma kon mbokk yi loolu lan ubbee woon li nga xamante ni moom moo di émission bi Bantamba ba tax na moo tax xew-xew yu bari bu ngeen ko gisee ci wàllu làmb amul di nuyu sunu téléspectateurs yi mbokk yi ñu daal di dugg ci biir Adrien Senghor mu am fa làmb joo xamante ni làmb ju am solo la ndaxte la fa teew ci mbooloo wax na ko ambiance baa ngi mbokk yi ambiance baa ngi noonu Mamadou Mbigane moo nu fi woowoon mu doon làmb joo xamante xale yépp ni fi waaye ki nu gënoon na mu di Saliou Pouye defaat jaloore ci wàllu làmb ndaxte bis la boo xam ne li fa inscrire ci ay mbër bari na ba tax na vraiment lutte traditionnelle ñu ngi ci am mbégte xale yi sax ñu ngi wax est-ce que duñu jël règlement CEDEAO ñu def ko règlement lutte traditionnelle ngir xale yi am habitude bi waaye nag nanuy moytu loolu wóorul ndaxte day tax ñu perte ñu nit li nga xamante ni moom la ñu moomal suñu bopp ndaxte danoo am jàpp ngem te boo dee xool tournoi CEDEAO ñun suñu bëree lutte simple li muy génn ci ay prise ci tournoi CEDEAO amu ci ñoo leen dàq bëri fuuf ñoo leen gën a neex combat nanu bàyyi lutte traditionnelle bi mu doon lutte traditionnelle au Sénégal bu CEDEAO jotee xale yi bu ñu leen entraîné yóbbu leen stage 1 mois bu soobee yàlla dinañ ko mën loolu mbokk na ci li nga xam ne suma xalaat la mbokk yi bu ñu defee noonu ñuy fàttali Mbaye Dia Diop xam ngeen ko Mbaye Dia Diop moom drapeau yu bëri fii gàddu na ko rawatina drapeau arène sénégalaise waaye nag dama koy sargal Mbaye Dia Diop nag le 17 lay doon samedi le 17 ca terrain communautaire ba nekk ca Bayaax bu ñetti waxtu jotee
am na fa lutte avec frappe Baye Zal bu Kayor dina fa bëri ak kër bu kër ñu ndaw Pape Mbaye bu Kayal dina fa bëri ak Serigne Modou bu kër Matar loolu yëpp ay combat la yoo xamante am na fa ancienne gloire yi dinañ fa dem ku bëgg gis wayul lamb Malick Mbaye nga fa Bada Mbaye nga fa tambour major bi lépp nga fa loo xam ne jëm na ci wàllu lamb te it mu di lamb joo xamante ne ñëpp képp kuy kilifa nekk foofa ca jandeer bokk nga ci ñi nga xam ñoom lañ ko tudde gaal gi Manga 2 moo fay tëgg bu soobee yàlla week-end bii drapeau Amadou Fall voile d'or mu doon lamb joo xamante ne le 10 la drapeau Amadou Fall voile d'or nag yaakaar naa ni lamb ñëpp la kon week-end bi Manga 2 moo xewle loolu bu nu ko fàtte ñu bu nu fàtte regroupement des professionnels abattoirs du Sénégal ñoom it Sepras ñoom seen gala du lutte le 24 juillet la bu soobee yàlla dinañ ci dellu si esaat njaareem bu Guédiawaye la am ñu ngi ci nuyu bu baax ki nga xamante ni moo di Sadia Thiour ak rakam ñoom Pape et bu leen fàttee drapeau Toubabou Dior le 31 juillet la ca ñag drapeau la boo xam ne première édition la Bac Seras numéro 2 bu école Lac Rose ñàgg moo koy bële ak pour Sokone bu écurie Tivaouane Peulh mbokk li ñuy def mooy ñu wéy di seetaan fii ci Adrien Senghor li fi am Mamadou Ndoumia moo nu fi woo waaye di ngeen fi gis làmb yu neex jël yu rafet saa yu koy jël ndam lamb ji dafa nekk sport boo xam ne bii boo xoolee léegi plaisir yi am yëpp ci sport comme la lutte moo tax te gis nga équipe nationale bi nga xam ne barke de moom moo jël tournoi CEDEAO bi fii la faxe ko fii la juddoo troisièmement ma nekk secrétaire général écurie séeréer donc lii yëpp war naa tax samedi bu jot dimanche bu jot ku ñu bëgg a gis rek ñu ngi fi man ak ñoom Pape Faye ak ñooñu yëpp quoi. ak ma sant yàlla daal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëre moom bëre la man damay sant yàlla côté boobu quoi parce que ça damay daan nit te duma xam nan laa ko daane sax instant yi may wax ak yow nii fekk tegaluñ ma film bi ma xool ko mën na ma wax ne nii laa ko daane à 2S moom sincèrement parler maa ngi leen di sant quoi parce que vraiment ñu ngi avancé lamb quoi vraiment ñoom Bécaye Mbaye moom vraiment ñu ngi leen di sant quoi vraiment lu gën a avancé loolu lamb ji Ousmane mooy tey fulla ak fayda ak buggante parce que amateur yi ak mbor yi ak tëggkat yi ak woykat yi benn lañu kon donc pour lambu avancé il faut ñu bokk ndey bokk bàyyi mun a jàppalante buggante aussi loolu bokk na ci loo xam ne day avancé loo culture bi. kon xam ngeen ni lutte traditionnelle la ngi noonu lamb ji neex na trop ñuy encouragé ñu nekk ñëpp adressé ko ak ñi fiy tëgg bu soobee yàlla lépp loo xam ne xew na fa rek bëgg nañu 2STV ñëw fa teew fa xam ko xam la nga xamante ni moo fay am yëpp waaye xam ngeen ni lamb yaa ngi ci suñu kanam Pape Abdou Fall le 25 la ci lay dellu siwaat ci combat yi nga xamante ni moo waroon a am ca Tivaouane xam ngeen ni Brise de Mer ak Ahmed Dem ñoo ko war a bëri loolu ma ngay am ca Tivaouane mu doon lamb yu neex yoo xam ne dinañ ci dellu siwaat Ndeye Ndiaye Tyson Ndiaye Malick bu école de lutte Pape Kane ak Nguer bu Zap loolu nag xam ngeen ni mi ngi waroon am ay bés bii ñu weesu waaye Ndeye Ndiaye daf ko mujj toxal ba le 17 juillet muy am ci Iba Mar Diop Assane Ndiaye moom le 24 lay tëgg ci stade Iba Mar Diop xam ngeen combat yi Pape Sène ak Boy Niang loolu rek combat la waxuma laa nag ya nga xamante ni moom la ca toftal nga xam ne bu dogee Lac Rose daf fay bëre loolu doon beneen combat ci biir combat yi yaakaar naa ni loolu